bismillah ñaanal na leen jàmm. tey sunu yaatal dañu ko bëggoon a jëmale ci li ñuy tuddee xariful ñu di ko wax atom ci tubaab muy tolloo ak li ñuy wax dara ci arab anglais di ko wax aram. moom xariful moomu nag bu ñu ko yaatalee ci làkk wolof yi dana leer ci sa bopp ndax li nga dégg ñu koy wax péttuk xariful ñu di ko tudde bombe atomique ci moom xariful mi la xarala gi di bawoo niki noonu ni ñu koy defee ay pàcc ci biir niki li ñuy tudde péttu càll muy bombe nucléaire di bawoo ci boole gu ñu boole ay xariful yu fasantikoo muy jur genn càllantaan wala ak càllala naka noonu itam péttuk mbëj ñu di ko tudde bombe électrique ak li ñu tuddee péttuk mbëj xëcc muy bombe électromagnétique. waaye yëmu ci loolu courant bi ngi jëfandikoo ñu di ko tuddee dawaan ci wolof xarala gi moo ngi bawoo ci lii di xariful. soo leen toppee suñu wëpp yi ci xew-xam ci càllala gi dinañ leen ci leeral naka la ñuy liggéeyee salaire ba bu la neexee soo noppee mën ngaa dem nga liggéeyal ko sa bopp soo amee mbanjax yi mi àndal muy matière yi. waaye balaa ñu laa mën a jox loolu faw ñu leeral la lii di xariful muy atom. mbokk yu bari ñoo ngi doon sàkku ñu indi leen ay leeral ci lii di péttu càll dinañ leen ci beral wëppawu bopp muy li ñu tuddee nucléaire ak li ñu tuddee balluwaayu càll ñu di ko tuddee centre nucléaire nga xam ni boo demee tugal ñu bari ñoom moo leen di jox li ñuy tuddee mbëj muy électricité dinañ leen ci indi yooyu yëpp naka la ñu koy liggéeyee yan toggale moo koy def te li ñu tax a jóg mooy ana lan mooy xariful ñu di ko tuddee atom ci xamtu. lii di xariful nag boo ko déggee bu ñu la koy wax ci tënk mboolem li ci biir dënd bi yëpp dañu lay mën a wax ni moo ngi toggaloo ci ay xariful ñu di ko tuddee atom moo xam loola di ndëgëre ñu di ko tudde solide moo xam muy yolnde te français di ko wax liquide moo xam loola di gil te français di ko wax gaz. kon yow li ngay noyyi ci njel mi te muy njàndam li ñu di ko tudde oxygène moom oxygène boobu ci ay xariful la toggaloo te mooy atom. waaye itam gil bi bawoo ci gaz bi ngay togge nga taal ko mu nekk safara loolu itam ay xariful la toggaloo. waaye ndox mi ngay naan lépp ci ay xariful la toggaloo muy xarifuli ndoxal ñu di ko tudde hydrogène ak xarifuli njàndam ñu di ko tudde oxygène. weñ gi ngay jëfandikoo yére yi nga sol fi nga toog suuf si nga taxaw ci kawam yëpp ñoom ñëpp ci ay xariful la ñu toggaloo def seen saaw wala sax mani def benn dànk boo xam ni bu kenn mënula day talal la. kon daal ci gàttal mboolem dënd bi ci ay xariful la toggaloo ñu di ko tuddee ay atom. bu ci nekk nag ginnaaw bi nga nekkee ay xariful da ngay toggaloo daal di indi li ñu tuddee ay weesooful wolof di ko wax molécule. kon li ngay xam mooy ana lan moo indi lii nekk ndëgëri muy solide lii nekk yolnde muy liquide lii nekk gil muy gaz. li ko waral mooy xariful yi ñoo bokkul te ginnaaw bi nu wutee itam bu ñu demee ba booloo def wenn say dañuy doon li ñu tuddee ay weesooful ñu di ko tuddee molécule. xariful yi nag dafa am ay melo ak ay jagle yu wuute ndax bu dee lu mel ni ki xarifulu ndox bokkul ak xariful bu weñ bokkul itam ak xariful bu nitrogène muy nitrogène bokkul itam ak xarifulu carbone muy këriñal. xarifulu ndoxal muy hydrogène ci xamt yu moom la ñuy màndargaale H. xarifulu njàndam moom la ñuy màndargaale O. xarifulu këriñal muy carbone moom la ñuy màndargaale C muy C ci tubaab. xarifulu azote te turam nekkoon nitrogène ñu di ko wax itam nitrogène moom la ñuy màndargaale N. nga xam ni bu ci nekk daa am wenn lay muy benn chiffre boo xam ne moom lañ koy màndargaale nga xam ni suñu ko bindee day tekki turu xariful bi ci boppam. xariful nag boo mën a gis day lamboo li ñu tuddee ab saal ñu di ko tuddee noyau ci tubaab. moom saal boobu mooy doon dayob juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci téeméer ci dayob xariful bi. saal ba nag dana am
niir yu ko wër loolu moo tudd ay mbëjëntaan ñu di ko tuddee électron ci français. moom nag mooy lu mel ni ki courant bi nga xam ni wala dawaan yi nga xam ni mooy daw di wër li nga xam ni mooy saalu xariful bi. biir saal bu xariful bi nag day lamboo ñaari biir yu gën a ràññeeku. bi ci njëkk moom lañ tuddee mbilim, bi ci des ñu di ko tuddee làcc yi. ñoom ñaar nag ak ni ñu toggalee bu ñu leen boolee ñoom lañu tuddee ni càllantaan muy nucléon. lu mbilim yi ak làcc yi gën a bari ci la dayob xariful bi di gën a bari, maanaam di gën a rëy. waaye nag na nga xam ni ñoom mbilim yi ak làcc yi muy neutron yi ak proton yi làmboo nañ ay biir ci seen biir. lii di mbilim yi muy proton yi mook làcc yi muy neutron yi ñoom ñooy nekk ci biir saal bu xariful bi. waaye wax nañ la ni la ñoom ñaar ci seen biir am na ay biir yu gën a ndaw yu leen toggale, dina la ci indil ak yaatal. waaye ci biir xariful bi muy ci saal bi limu mbilim yi muy proton yi ñoom ñooy limtu yu xariful bi ñu ni ko màndargaale ci Z muy numéro atomique Z ci lañ koy màndargaale ci lañ koy xamtoo. ci niiral bu dee lu mel ni ki weñ muy fer iron ñoo ngi koy màndargaale ci fe muy Fe. moo ngi lamboo 25 mbilim. kon dana limtu yu xariful wala limtu xarifulu weñ moo ngi nekk 26. bu dee lu mel ni ki cuivre ñu di ko xàmmee ci ca U muy Cu muy Cu limu ay mbilima moo ngi toll ci 29 muy 29. kon dana limtu xarifulu cuivre moo ngi nekk 29 muy numéro atomique de cuivre moo ngi nekk 29. bu dee lu mel ni ki carbone muy këriñal dañu naan moo ngi làmboo 6 mbilim. kon limtu gu xarifulu këriñal muy carbone moo ngi nekk 6. noonu lay wéyee di dem ba ci yeneen yi. waaye bu ñu bëggee xam naka la diisaay bu xariful bi toll dañuy boole limu mbilim yi ak làcc yi la muy toll mooy tolloog diisaayu xariful bi. kon li ñu tuddi mbëjëntaan yi muy électron yi mënuñu ko wàññaale ci diisaayu xariful bi ndax daa nekk lu mel ni ki liis mënu la day dalal ci diis. kon fii li ñu la fi bëgg jàngal mooy saa soo bëggee xam diisaayu benn xariful da ngay jël mbilim yi muy proton yi nga dolli ko ci làcc yi muy neutron yi daal di am diisaay bi. ci atum 1846 benn mamel xam muy benn chimiste ñu di ko wax Mendeleev dañuy wax ni ci la amaloon jenn àlluwa ju muy màndaxee gam-gamle xamtu wala limtu yu xariful yi muy ñi tudde nombre wala numéro atomique moom Dimitri Mendeleev. ñu di la xamalaat itam ni la mbilim yi ñoom dañoo làmboo duy guy dolli muy proton positif. bu dee li ñu tudde làcc yi nag ñoom dañoo làcc ci mbir mi maanaam dañ cee neutre dolliwuñu wàññiwuñu. bu neer li ñu tudde mbëjëntaan yi muy électron yi ñoom dañuy wàññi muy dañoo nekk yu négatif. bu ne nag bu nekk ci ñoom ñett ñi lu tuddal muy mbilim yi làcc yi ak mbëjëntaan yi li ñu tudde ay quark ak li ñu tudde ay coulomb ak yeneen sax moo leen toggale ëllëg daañu ci dikk ndem soob na borom bi suñu gën a yaatal ci xarif